comité d'organisation bu gamu tionax ñi nga wajal bu baakha baax li nga xamni moy témèr ak fuk ak ñettelu édition gamu giñu jaglél yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waccay woole nak ren ñu amal CRD spécial bo xamni jaglél nañu ko njabotu Cheikh Alpha Sow mom mi nga xamni moy premier khalif ci kër gi Cheikh Alpha Sow nak moy mi nga xamné moy suñu sérigne ñun ñëpp mo ñu meñ mo nek suñu sérigne mo jur chat bu cheikh sal bu jur ibrahima sow ki nga xamne moy khalifa serigne bi cheikh alpha sow mo ngi jurdo ko tiluga dunduna 84 ans la dundu 40 ans bi moko amé dem na fouta jangé fa ko 40 ans la ñibé ci fi ci kadior mo commencé gamu amina bi mo amé 45 ans mais bu kam amé 45 ans de commencé gamu bé ke momu yalla mom ko fi ci ties côté mongi ñongi ko denc keur bara kayre ci commune de ties rek à 2 km de commune de ties mais ci arrondissement de noto la jobas koku mo jor cheikh ibrahima sow mon premier khalifa bi mon ibrahima sow mom lañ tuddé khalifa bi tay mom tok na 47 ans lolou lepp nak am ci téwayu ki nga xamni moy adjoint au gouverneur mom mi nga xamni mom lañu denk lepp lu jëm ci walu développement way item ñi nga xamanteni ñoy chef de service yi nga xamni war nañu duggal sen loxo ci gam gi porte-parole adjoint bu njabotu cheikh alpha sow yëkëti kaddu déllu su ci li nga xamanteni moy bëgg bëgg yi nga xamni buñu sañoon ñu défal leen ko ngir gam gi jaar ci donc bi ci jukk dal setlu nañu ne dal buñu amone ci photo bi nga xamantene chaque année sax préfet mi ngi ko doon jappelé ci ben photo bo xamantene dañu def descente ben fil pour nga xamantene alimentation électrique bi la ñaarel bi moy que ci mbedd yi nga xamantene fi serigne bi nek moy mbedd bi nga xamantene jëlé na cœur serigne bi ba ci juma ji fi nga xamantene fofu lañuy def cérémonie bi fofu gis nañ amna ay photo yu fa nek waye photo yu fa nek lampe yi takatul identifier nañ ko nak juromi lampe la ñom ñep nak ben ci tap te fofu dafa leundal donc ñettel point bi moy tamit wax deug yalla suñu mbokk wa service d'hygiène ñu ñew jappalé ñu dal pompal ñu kër yi nek fofu ndax tamit dinañ ko soxla lool ndax ci nawet buy waja jeex lañu rek ñentel bi moy ñu dimbali ñu tamit ci alentouru kër yi moy soupoudrage bi manam fexé ba nga xamantene li nek ci pegg kër yi ak ci tante yi ñu dimbali ñu ba nga xamantene weñ yi ndax daa biñu nekké fofu weñ yi solo na lool ak gunoor yi ba nga xamantene nit ñi daanaka pour ñu nek alé ci fofu xawona jafé tuti juromel bi moy comme ko ci cérémonie la té nit ñi dañuy ñëw bari lool ñu doon sapp ci yeen tamit ñu dimbali tamit ci vidange bu biñuy def ci force yi ndax ay nit yu bari ñom ñoy ñew bu boba nak buñu ko mëna jappalé dina gëna baax dal ñentel bi moy réalisation de branchements sociaux yi ndax amna ci ay kër yo xamantene wax dëgg fa yalla def nañ seen demande yag na waye ba légui mëna buñu am ndox té ay gan fu ñuy ñew tassé fa tok fa bu ndox amul rek dañuy xaw tuum ranké tuti donc xam nañ ni xawna xat waye ñi leen koy ñandal waaw ndax mu gëna ki ni juroom ñaarël bi moy fourniture des denrées alimentaires ñu jappaleñ ci rek ci walum denrées alimentaires lu ci malnéri huile et sucre et cetera parce que daw tamit jotoon nañu nimbal fofu waye danaka dal sant nañ yalla bu baax nak ndax nit bu la joxé do ko xépp waye xawon na dal wax deug yalla nekkon na sax lu xawa jafé touti pour ñu répartir ko ci kër yi fa nek ndax ku nek da ngay am dal donc ñu dimbaliñ ci dal wax deug yalla ñu mu gëna kiwé benen bi moy entretien wu ben mbedd bi nga xamantene mom lañu duggé ciona mbedd principal bi gis nañ mbedd bi yépp dafa tocc yaqku ba nga xamantene auto pour ñu ñëw ben 40 mètres la juste rek bay duggu ciona auto yi buñ fay duggu ni ñi balancé wo wax deug yalla wurul dara té auto sax mëna fa daanu ndax dafa am ay kamba ay dañuy moytu lu ne te comme que ay auto ñoy indi ay bagage ay auto ñoy ñew fofu ñu bay ci xet rek ci walum sécurité buñ ñu ko mëne defarata dal 40 mètres kessa la ñu defar ko bu baax dal benen bi moy que ne ñi ngi doon ñaan tamit ci walum sécurité suñu mbokk commissaire donc ñi ngi koy gëreum tamit diko sante parce que chaque année momit wax deug yalla bu gambi gi dalé ba ñepp mëna ñëw feex tok fa c'est grâce à sécurité bi ñu doon yone donc ñu koy ñaan tamit
benen bi moy mise en place ci dispositif bo xamantene médical dispositif médical bo xamantene en cas d'urgence tamit dinañ mëna évacuer nit ñi yobulen ci hôpital parce que daw aussi biñu togué ba 21h jot dañu amone suñu benn mbokk bo xamantene dafa tawaton fièvre nekkon hôpital son lool fofu yalla def mu noppali ko donc fekk nit ñi ci gam jigen ñe goor ñi ñep di joy ñi di dal ñi sen tension juk donc ñu doon ñaan dal deug yalla du doy benn équipe la sax touti personne benn personnel bu xawa ki ñu ñew fofu dal pour ci walum gam gi ñettel bi moy ben point d'eau parce que khalif bi kër gi takalok mom ben bayal bu yatou la fa lañuy toggé xéewal yi nga xamantene ñepp fa lañuy tassé togg fa mbané yak yoy té fofu nonu tiow bi fa la jaar ñu doon ñaan nak ñi nga xamantene dal ño yoré lolu ñu mën ñu ci jappalé ba nga xamantene ndox dal dinañ ko fa mëna am ben point d'eau yoy dal ci gattal ben point branchement provisoire dal ci gattal dal pour baña guddal dal li moy li nga xamantene señ bi mom lañu waxone ne buñu ñëwé fi ñu tënk ko ñu jox ko gouverneur ak équipeam encore une fois mi ngi santat gouverneur donc éclairage public bi bon biñ ko tuddé sa commencé won na battement cardiaque mais dégg nga wax 5 photos rek suma di déjà rythme normal donc 5 photos c'est pas beaucoup 5 lampes la 5 lampes là légui pour rassurer la parce que demain lañuy démarrer opération gambi on va commencer par Keur Cheikh Keur Mélage puis après Kawsara demain c'est mercredi jeudi ça sera Tionakh donc bu ñëw Tionakh 5 poteaux mom c'est gérable li mom du problème donc pour dalal sen xel maintenant entrée Tionakh moy rambalé bi c'est vrai parce que ndox bi mom dafa bari len machallah té Tionakh dafa nek zone de pierre et pour ay xer donc ndox bi bu kiyé rek da fay day créer complication donc la route devient impraticable donc amou problème lolou aussi déjà on avait prévu rambler comme ñi génn légui famille Aïdara bi là aussi ça je vous rassure maire dana joxé instruction joxé won nako sax xana ma moko maire mako koy rendre compte rek mu jox ma ordre bi ñu ma envoyé équipe yu ñëw mo déglo doléance dafa may branchement sociaux yu ñu fay bo ñu réaliser ko wa donc yoyu dañ ñu koy jox parce que marché branchement sociaux ñi ngi ci bon bo yandi les dossiers ñu traite ko très rapidement lolu du problème na am liste bi woné ñi fay nañu comme ça ñu sét na lañu brancher avant gamu lolu mëna nek d'ailleurs amna 6 ene ki ci relevé ñuy def amna 6 maisons yu ñu jëlon ay jamono yoyu dañ leen di relevé wat duñu fay 3 jours avant 3 jours après ak gamu gi muy 7 jours point d'eau bi nga wax nak en général point d'eau yi xam nga ko sunes moñ ko autoriser donc comme jamp na ni je ne sais pas suma demé na xol ak sunu responsable lan lañ mën def bima xalaton ko su fekke ne mën ta nek bu mën ta nek ñu yema set ben site d'hébergement bu ko jégué bu ko préfet autoriser rek ñu intégrer ko ci site ñu leen may donc ci mbiru wërgu yaram dispositif médical lañ laaj buñ doon liggéey ci nax da nañ ko andi ay garab na du ñëwé kër sëriñ ba sax lañ ko doon déposer poste de santé bi gëna jégué fofu moy ki ngent donc biñ organiser mom dinañ mëna wut ko ñu tek fofu inshallah wa comme niñ ko waxé aussi ci yenen gamo yi ci dispositif médical bi aussi mbirum gel ak masque dinañ ko fa joxé parce que médecin chef de région garantie ensuite dina am dispositif de vaccination ñi bëgg ñak ci mbass mi dina am ñu fa nek bo xamne ku bëgg ñak ku dinañ la ñak sen doléance bi vous avez besoin d'une descente comme branchement provisoire là. Je pense que pour place bi ngeen di défé gamu gi mom ngeen ko soxla inshallah ça sera fait dans les délais sen doléance dinañ koy def dinañ ce sera satisfait inshallah dinañ ñëw 72 heures avant Gamouji, pomper de tous les sites d'hébergement à que cuisine. Moi, il faut nous toguer, il faut nous pomper fort. Comme nous avons fait, malgré il y avait
la COVID-19, mais nous avons une fauve. Voilà. Avant, pendant et après. Nous avons une patrie tous les jours, mais la cérémonie nous avons accentué les patrouilles au niveau de la zone de Tchona. Voilà. C'est une zone bi nga xamné éclairage bi démé nonou, tout le monde le sait, comme ni ngeen koy réclamer au niveau de la Sénélec. On tient compte de tout cela, de l'insécurité qui y règne. Voilà. Jour cérémonie bi dinañu indi renfort. Demande bi nga xamantene mom nga soxla ci sapeur yi li ngeen soxla ci sapeur pompier moy comité secrétaire jour J moy cérémonie bi inshallah boku bëna su am ben jangat mo demé na ko wax suñu jitt dañ ma yoni mais xamna né dinañ def lu tout pour couvrir cérémonie bi n'est-ce pas donc lolu da leen di assurer pratiquement gannaaw ñaan gi nga xamni def nako ki nga xamanteni moy imam bu choonax yëkëti na kaddu wax ci turu khalife bi nga xamanteni moy cheikh ibrahima sow ndenkaane yi nga xamanteni jox nako askan wi rawati na ndaw ñi ci ñu andak dal ci li nga xamni mom lañuy dëkmal muy élection locale 2022 khalife bi tam defal dem ci serigne yi nga xamni ñoo nek diina jëgé ci commune bi yëpp waxtaan ak ñoom ñu bokk ndey bokk bay ñom sirigne ñi ñu jappalé réew mi jappalé surtout xalé yi nga xamné ñom mën na am ci waxtaan ak ñom nan lañu def ba nga xamné légui dañ am lo xam dañ ko moytu dañ am lo xam tam aussi dañ ko am bu féké né sirigne ñi bokk nañu lo rek dañu sauver xalé parce que xalé gis nañ at yi xalé yi ñu bari dañu am ay jafé jafé ci quartier yi lu ci gëna bari nak moy ay manifestation ñu def am yo xam dañ koy laajté té duñu ko jot bu boba nak wala yenen police sa jaar ci gennaw manipuler xalé yi bi nga xam dina indi ay grawal yu bari sonal leen té yoy yëpp dañ ko wara xol lan la xam limu bëgg moy nit yëpp waxtaanti loolu bi nga xamné ñu sét benen pexé bu ñu def lo xamné kenn dootul yak alal réew mi mais kenn yootul yak aussi bakkar yi ta dootul rot ci réew mi te fekk loolu fofu la jaar aussi loolu dafa bëggoon sérigne waxtan ci loolu ndax ñom ñep ci bok ndax loolu dina denc réew mi ndax loolu graw da ci jamono bi nga xam mom lañu nekk té